yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Bella daal di jëf-jëfam jooju tiim ki nga xam ne mooy Marème daal di koy ëf benn ngelaw. Marème ci ay nelaw la nekkoon waaye bi ñu ko ëffee ngelaw loolu rek dafa daal di ékoj mam daal di def ékoj noonu bi mu defee ékoj noonu rek air bi dugg ci biir bakkan bi ak gémmiñ gi mu daal di koy wanaasu daal di koy noyyi. mu nekk nag musiba bu rëy rëy ci Marème ndax dafa daal di fatt nooyam gi. Marème di forcer li nga xam ne mooy noy yi nga xam ne tuuti lay noyyi noyeetul lu bari boole ko ay bëtam mënatu la xool bay day fixé benn côté per bët yi mënta tourner làmmiñ bi tamit daal di damm mu mel ni ku nekk ci diggante dund ak dee. waaye ndeysaan ndey ju liggéey moo ko dimbale ba jour boobu nga xamee ne loolu am na ci guddi googu soxna soosu nga xam ne mooy Bella jëf ko jëf jooju dafa daal di tëdd moom daal di nelaw bi mu defee loolu ba pare nga xam ne boobu tiitaange gu taratar moo ne ci xolam ndax gëm na ne Marème dina faatu te su faatoo moom ay mbiram dana weeru waaye boobu bëgg-bëgg ak seytaane moo ko ëpp doole ba tax mu def loolu xam na ne loolu risque la ci moom waaye yàlla mi yor dund ak dee dogal na Marème deewul waaye moo ngi ci étape boobu. suñu borom dogal itam fajar googu fajar teel ki nga xam ne moom mooy Njawar daal di ñëw yee ki nga xam ne mooy Marème la mu ca jublu nag mooy yee Marème juste ngir Marème mën a teel a jug ndax bis boobu dafa bokk ci bis yi mu waroon def examen ndax boobu seen université ba dañoo toll ci def ay examen comme ni nga xamee ne noonu la ko Aliou defee woon doomu monsieur Fall kon ki nga xam ne mooy Marème moom moo toll ci war a def ay examen jamono yooyu nag. papa ji teel koo yee presque ay 5 heures waaye papa ji bi mu ñëwee taxaw woo ko wuyuwu ko mu gis Marème ni mu xullee ay bëtam ak ni mu comportoo dafa daal di tiit boobu Bella yeewu na waaye dafay nelawlu Njawar daal di taal lam bi daal di na Marème ñu ne cell mu ñëw naa ne Bella daal di tàpp Bella daal di jug ne ko waaw mel ni ku doon nelaw nag di fudd ne ko waa tontoo mu ne ko Marème lu tax ma koy yee mu ne cell rek xulli ay bëtam ni lan moo xew mu ne ko Marème est-ce que mu ngi nelaw Marème daal di koy tàpp di def semblant rek ki nga xam ne mooy Njawar daal di tiit daal di ne Marème daal di yëkkati Marème ne laa ilaha illallah daal di yuuxu kër gi soxna si nga xam ne mooy aawa bi di soxna Ami daal di ñëw ñu gis Marème ci xaal boobu Bella ngi tiit nag tàmbali di jooylu Njawar daal di xool Bella daal di koy jéppi xol bi naqari lool nag mu xam ne lii loxo Bella jugu ci waaye dafa bëgg a demee ak xelam dafa gaawantu daal di yëkkati Marème comme Marème moo ngi nooyi mu gaawantu daal di koy yóbbu hôpital ca fajar googu. Bella nag tiit na lool am na jaaxle lool xelam commencé tey ndax comportement bii nijaayam Njawar am jaaxal na ko ndax Njawar bi muy yëkkati Marème di ko yëkkati moo ngi xool Bella xool bu bizarre même gis na ne soxnaam si nga xam ne mooy yaayu Marème di soxna Ami sax moom itam dafa xool Bella daal di sëgg mel ni moom ak Njawar dafa am lu ñu xam loolu teyoon na xelam lool moom Bella mu wax ci xelam ne waaw mbaaru sama nijaay daf maa comprendre mbaaru dafa xam li ma nekk di def waaye loolu mënta nekk lii kenn mënu koo xam ndekam sama yaay bii ma jur yar ma ba ma màgg moo mënta xam lii ci man massa sama nijaay waaye mënta nekk noonu nag mu daal di defal xelam waaye ci hôpital ba bi ñu xoolee Marème defal ko perfusion yi xool ko boobu Njawar ak soxna Ami ña nga jaxle lool ki nga xam ne moom mooy Njawar daal di wax soxna Ami ne ko lii de mënul continuer moom lii mënul continuer ndax xam nga bu baax ne lii loxo Bella jugu ci lan moo war a dal suñu doom ki nga xam ne mooy soxna Ami daal di ne ko déedéet Njawar d'accord ma ak yow bàyyi lii ngay wax gis nga preuve dafa gën lépp fi mu ne affaire daba bi ba léegi amaguñu preuve te xam nga Marème dafa amoon li nga xam ne mooy génocide fàtt daf ko yomb trop mën naa am jafe-jafe yooyu la tombe mooy waral ay gaaf te yow jàng nga intellectuel nga bàyyi li ngay xalaatee bàyyil médecin yi ñëw def seen liggéey waaye docteur bi mu ñëwee wax ak ñoom ne leen seen doom ji dafa fàtt noonu soxna si daal di koy xool ne ko xanaa génocide la mu ne ko déedéet di génocide de
dafa mel ni daal dafa noyyi benn air boo xam ne air bu bizarre la boo xam ne moo ko fat. Njawar daal di xool jawar ji mu ne waaye ñoo ngi koy defal oxygène dollil ko ay oxygène pour mu mën a noyyi bu baax inge bi dinañ ko gën a calmer waaye actuellement nii moo ngi nelaw waaye nag lu ngeen ci mën gaaw rek ngeen def ko ngir jàppale ko xool lu ngeen ko mën a gën a taxawoo daal ci fànn yooyu daal di koy junj ndax gis na ne yu mel ni bu musaana dal nit bu fi ñëwee du ñu xam exactement lan la day am yoo xam ne ñoom médecins yu mag yi dañuy xam ne lii moom am na mbiru baatin bu ci laal loolu nag tey xelu njawar automatiquement dafa daal di wax jabar ji ne ko yow comme da nga fay nekk di rafet njortoo ko rafet xalaat bàyyil ma daw léegi fajaru dem gis Sëñ Moustapha Sall ndax am na fu ñu tolloon ci lañ doon wax man ak moom te pareeguñu su ma gisee dinañu dimbale ci lii ndax fi mu toll nii jug jot na luy jot na. noonu nag lay njawar daal di gaawantu dem seeti Sëriñ Moustapha Sall bi mu ñëwee mu ngi ko fekk mu toog ci biir këram ci piliyaan bi suba teel di wird mu ñëw ak si gaare otoom dugg ci biir mu ñëwee daal di koy nuyu mu ne ko njawar mbaa jàmm la fajarooti nga de lu xew heure bi de boo ko ñëwee am na lu xew lu tax woo ma avant ngay ñëw mu ne ko loolu moo war a tax nga xam ne jaxle naa te am naa urgence ngir yàlla dimbali ma yàlla rekk lay sàkku ndimbal yàlla da koy jaarale ci yow mu ñëw ci man te man ak yow weesu nañ fi yëpp dañoo fasante li nga xam ne mooy kóllëre sama doom daba dem na waaye sama doom Marème bi ma gën a bëgg moo ci nar a topp Sëñ Moustapha Sall ni ko ëpp naa def lay wax ni mu ne ko waaw dafa mel ni li dikkoon daba moo ko dikkal ma nga hôpital dafa nelaw daal te xale bu jigéen boobu nga ma doon xoolal mooy Bella moom nga may xoolal ay mbiram moom la bokkal lal di fanaan mu ne ko yow noonu nangoo loolu mu ne ko lu ma ci mën affaire bi kat pour nga nëbb ko faaw nga am loo xam ne ndax su ma waxoon Bella na dem néeg boppam ndax maa ngi ko doon waajal yëbbu néeg bi nga xam ne mooy néeg Assu sama soxna boobu nga xam ne moom moo dem ci tuxu léegi dem ci sama kër gi nekk Almadi mooy sa jarbaat bi rek Assu xam nga ko nijaayam sa xarit la moo tax ma xam la mu ne ko waaw mu ne ko loolu laa noroon nag mais dama doon insister parce que soo defee loolu boo ko xajalee ak Marème rek xel mën naa tey te bëgguma moom mu xam ne sax man xam naa moo tax ma bàyyee woon ko mu ne ko loolu de moo gën mu ne ko mu ngi noonu nag looloo tax nag waaye sama doom bi daal dafa nelaw yeewu rek daal di fat ma nga hôpital Sëñ Moustapha Sall ni ko toogal léegi ma dugg ci biir te ñëw noonu mu toog bi mu toogee mu dugg ci biir def fa benn waxtu daal di ñëw ne ko maa ngi jéggalu ci xaar bi mu ne ko amul solo bi kay damaa jaaxle mu ne ko biteel bi ma lay jox dama ko liggéey démb la doon a pare bis bi nga ñëw di ma wax mbirum daba bi ma doon ko xool xam nga balaa nga fay ñëwaat joxoon naa la saafara pour nga jëfandikoo ko pour mu génn seetaanam si kër waaye balaa nga fay ñëwaat fekk na sa doom ji faatu na bi mu faatoo nga fiy door a ñëwaat léegi nag bii moom balaa daraa xew gaawal nga dem hôpital léegi nga yëbbul ko sa doom boobu Marème fexeel ba ñu ubbi gémmiñ gi mu dugg ci biir gémmiñ gi lii saafara sell la soo xam ne ci alxuraan ak tur yàlla lañ ko liggéeyee muy lu laap lu sell loo xam ne bu ci suñu borom dugalee loxoom dina def effet bu baax a baax a baax a baax mu ne ko jërëjëf maa ngi nii di gaawantu léegi mu ne ko soo demee hôpital nag ba yàlla def sa doom bi jug génn ci xaal bi mu nekk gëm naa ne du wax mën naa bañ a wax waaye su boobaa yow li ma lay digal lenn képp la mooy bu jugee ba tane ba jug mën a dox ay yitteem yépp te fekk mënul wax andi ko fii ma defal ko ay sangat incha allahu rabbi su ko defee ngeen ànd mën a dellu si waat mbir moomu nag maa ngi ci te dinaa ci jug incha allah gis naa ci mbir yu baree bare yoo xam ne feeñ na ci li ma doon seetloo ak liggéey bi yépp laa bëgg a boole su ko defee ñu xool nan la ñuy def mu ne ko amul benn jafe-jafe Njawar gaawantuwaat dellu si ci hôpital bi andi biteel bi ba mu ñëwee ma nga fekk yaay ji ami ma nga toog dëgg mu jaxle lool nga xam ne bi asamaan di set booba xale yi ñoom woote nañ waaye jot seen baay Njawar xamal leen ne leen Marème moom moo daanu malaise ci guddi gi ñu andi ko ci hôpital bi kër gi boobu ñëpp a jaxle xale yi kër ga ñëpp a jaxle woon booba ndeysaan Bella itam ànd ak ñoom ci jaxle gi jàpp ne kenn comprendre ko kenn xamul situation noonu Njawar gaawantu daal di ubbi gémmiñ gi fexe ba sotti ci saafara bi ba mu dugg ba mu duggee nag suñu boroom ci yërmandeem ak mbaaxam mu dogal ki nga xam ne mooy Marème daal di sëqat
bi mu sëqatee rek njawar dane alhamdulillah. jawar ji nga xam ne itam mooy ami daal di ñëw ñu daal di tiim Marème fa saasi dafa daal di sëqat daal di jug toog bët yaa ngi xonq cur waaye bi mu jógee toog rek nes tuut mu daw tàmbali di wàccu mu bari lépp lu mu lekkoon daanaka ci ñaari fan yi ñuy génn te reesul rek wàccu na ko. bi mu wàccoo ba médecin yi ñëw daal di koy jox ay garab calmant mu naan ñu xool yaram bi gis ne macha allah moo ngi nooyi normal oxygène bi ñëwaat na ñu gisaat daal ay changement ci moom ñu wax ko ki nga xam ne moom mooy papa ji di njawar xam na li xew daal di leen wax baax na léegi dama bëgg bu ngeen ko saytoo ba noppi su dee noppi na ngeen bàyyi ko ñu dem kër ga. noonu médecin bi ne ko dafa am perfusion bu ñu ko defal duñ ko bëgg a defal moo mën a nelaw tuuti comme maanaam énergie su noppee dinañ ko bindal ay papier mën koo libéré mu dellu. waaye booba soxna Ami moom jaaxle na lool ndax gis na ne doom ji nga xam ne mooy Marème moo ngi leen di xool lu ñu wax dana ko dégg waaye mënta wax ak ñoom. ñàkk mën a wax googu nag jaaxaloon na soxna Ami lool tey tiitaloon na ko lool ba mu nekk ci fitna ak njàqare gu tar waaye njawar moom loolu tiitalu ko tey jaaxalu ko ndax comprendre na ne sëriñ bi waxoon na ko. bi ñu fa defee ab diir ba perfusion bi jeex ki nga xam ne mooy njawar daal di ànd ak Marème wax ki nga xam ne mooy soxna sii di soxna Ami ne ko mën ngaa dellu kër ga nga surveiller Bella bu baax ak xale kër ga te itam nga toppatoo li nga xam ne mooy njaboot ga man maa ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Marème yóbbu ko ci sëriñ bi ma joxoon saafara si. ki nga xam ne mooy soxna Ami moom déng-déngwul ci mbir moomu dafa gaawantu daal di ñibbi kër ga njawar taal otoom continuer dem ci sëñ Moustapha Sall ginnaaw bu mu jaaree ci restaurant wutal Marème mu lekk ba suur naan ba màndi mu toppatool ko ànd ak moom ñëw fi nga xam ne mooy ca kër ga ca kër sëñ Moustapha Sall. bi mu agsee ñu nuyoo wante ñoom ñaar ñu bokk toog ci jotaay bi mu xool ay bëtam xool lenn ci ay cëram ba xam ne kii dafa amoon seytaane bu ko duggoon waaye génn na ko waaye nag def na jeexit ci li nga xam ne mooy ci yaramam te itam mën naa def jeexit ci xelam ak ci doxalinam. mu daal di koy jàppale ba bindal ko ay saafara defal ko ay ñaan mu sangu ci 3 fois ci journée bi. mu jox ko benn biteel bu mag ne ko bii bu demee na ca sangu ba man 2 fan. noonu nag mu daal di gisee ak ki nga xam ne mooy njawar tête à tête ñoom ñaar kese booba ki nga xam ne mooy Marème ma nga toog ci ëtt ba moom di leen xaar toog ci piliyaan bi njawar ak ki nga xam ne mooy mara bi di si Moustapha Sall ñoom ñaar ñu dugg ci biir néeg bi ngir waxtaan. mu ne ko man day am na lool faw ñu waxtaan ci ndax seet naa mbir mii nga xam ne mooy mbirum ndaw si di Bella li may waxtaan ak yow ne dama bëgg nga déglu ma attentivement defe naa ne mooy doon li gën ci yow te doo ci rëccu dara ndax comme fasante naa ak yow kóllëre dama la jàppee ni ma jàppee sama bopp li nga xam ne su doon man noonu laay doxalee sama biir njaboot ba sama famille du ñu tas te li ma war a régler dinaa ko régler loolu laa lay digal. gis nga xale bu jigéen bii di Bella li nekk ci moom daf koo ëpp doole li nekk ci moom du cosaan ci moom déedéet lii ci wàllug baayam la waaye nag dañ ko sacrifier da di koy nettali mbir yu bare yoo xam ne privé la mbir yu xóot entre moom ak ki nga xam ne mooy njawar daal di téye gémmiñ ki daal di ne laa ilaha illallah daal di jommi nag mu nettali ko lu bare waaye bokk na ci lim ko nettali nee na ko ginnaaw boo xamee lii yëpp nga xam ne moo nekk ci Bella li ko sabab xam nga lépp ba pare li ma lay digal mooy na nga ko suturaal ñi mënta ñàkk ngir xam ko ñaar lañ mooy sa ñaari soxna yi ñoom kese nañu ko xam li tax mooy comme ñoom ñoo yor njaboot loolu mooy tax nga mën leen a wax ñoom ñu góorgóorlu ba mucc ci li nga xam ne moom mooy mbirum Bella ak seen njaboot waaye xale yi bu ñu xam mbir mi ndax bu ñu ko xamee donte ne Bella mën naa mucc waaye mën nañ ko weer te ma wax la benn affaire ci mbir mi Bella bu weeroo ñetti bi gi ci Bella bu weeroo ay mbootam yëpp dana sulleeku waaye su boobaa moom Bella dina faatu ndax dañ koo sacrifier dañ ko yoole ak ay seytaane yu mag waaye su boobaa itam sa mag bu jigéen bii di Arwa dana dof ñetti mbir yi ñoo ngi ci ni ngay fexe nag ba mbir mi
say soxna xam ko ñàkk seen bopp ba Bella du mën a agsi ci ñeen dinaa defal saafara soo xam ne itam sa njaboot gépp nañ ci sangu buñ ci sangoo Bella ci boppam dana sentir ne du man dara ci sa njaboot te moom ci boppam dana génn kër gi waaye su génnee kër gi yow da nga def semblant nga téye ko waaye moom du nangoo toog dana génn su génnee bàyyi ko mu dem dootul jegee ci sa njaboot benn yoon jamono bu jamono doxee nag ba nga xamee ne jege na sa njaboot wala gis nga ne moo ngi risqué wala moo ngi ñëw wala gis nga yeneen yoo xam ne daal jaaxal na te ëpp na la loxo su boobaa nag maa ngi lay digal na nga jël téere bii ma la jox gàllak ji nga suul ko ci sa buntu kër waaye bis boo ko suulee sa buntu kër jant boobu na nga xam ne Bella bis bu tegee tànkam sa biir kër dana jëfur te bu jëfuree dana weer boppam lépp lu mu def dana ko wax te bu ko waxee ba noppi dana faatu yaayam itam dana dof kon téere bi dinaa la ko jox nga denc ko de waaye na nga ko garder mi bu ko musa suul sa buntu kër tànk waxtu woowu tànk jotul bu ko suul sa buntu kër te secret bii nag na ko kenn xam mooy sa soxna bi nga gën a wóoru waaye nag beneen bi itam na ko sa beneen soxna bi xam waaye na am lu ma xam rek mais bu mu xam lépp na am lu ma xam ba xam ne doomam ji di Daba li ko faat saytaane la waaye nag mën naa bañ a xam sax ne saytaane boobu Bella la waaye na xam ne nag ab saytaane moo ko faat te saytaane boobu soriwu leen da leen di wër na nga fexe daal ba ma xam ne rek am na lu faat ki nga xam ne mooy Daba waaye nag na nga xool koo wóolu ci sa soxna yi wala sa njaboot yi mu xam ko mais bu ko ñëpp xam ndax Bella bu ko ñëpp xamee rek mën naa weeru te bis bu weeroo conséquences yi lay andi noonu njaboot daal dina ko dégg naa li nga wax dinaa ko bàyyi xel bu baax te dinaa ko def incha allah rabbi wax dëgg yàlla de aw ma sa fay ndax li ma bëggoon lépp defal nga ma ko ay millions bu ma la ko doon jox sax aw ma sa fay ñu mel ni yow nag ñu jafe leen ci dëkk bi ndax bari na ñoo xam ne dañu wootoo wàllu ñaan wala xam-xam te dañ ci wut alal rek waaye amuñ ci xam-xam waaye yow moom suñu borom may na la ci xam-xam te soxla woo ci alal kon yàlla na la yàlla fay ndax àdduna ku nekk missionnaire nga fi yàlla daf la fi indi ngir am mission ba war a dox kon nag yow sa mission yaa ngi koy dox yàlla na la ci yàlla dimbale noonu lañu tàqalikoo wee ñoom ñaar Njawar daal di ànd ak Mariam daal di ñibbisi ci kër gi ba mu agsee ñëpp daal di kontaan ki nga xam ne mooy xale yi ba ci Bella ak ñoom ñëpp dañoo kontaan waaye Mariam moom xamagut lan moo xew ndax bi ko Bella di ëf ngelaw li moom gisul Bella gisu ko boobu doon nelaw Bella ak ñëpp ndeysaan di def semblant xale yi kontaan loolu bég bi ñu gisee Mariam ñibbisiwaat ak jàmm waaye boobu Mariam mënta wax waaye bis boobu nga xam ne Njawar jël na lenn ci bagage yi ko sëñ Moustapha Sall joxoon am yoo xam ne cuuraay la lu mu war a sóoroo am loo xam ne itam da ko war a def ci ndox woo njabootam gi benn par benn ñu koy sangoo ci privé te kenn du ko yëg bu fekkee ba ku nekk mu defal la ñaan nga sangoo ko bis bi nga xamee ne Bella génn na moom amoon ay yitte yu mu doon doxi ji mu woo soxnaam si nga xam ne moo nekk Almadi daal di ko koy yónnee jox ko Omar ngir mu yëbbal ko muy soxnaam soosu di Assu ngir mu sangu ci moom ak doomam boobu nga xam ne mooy Kura booba jàmm dellusiwaat na njabootam gépp nekkaat nañ ci jàmm waaye Bella bi mu doxee yitteem yi ba dugg si ci kër gi rek dafa mel ni dañ koy sotti ndox mu tàng bopp bi di tàmbali di métti mu commencé di lox nag fu mu toog ci kër gi rek fi du dal mel ni dafa am lu mu yëg wala lu mu gis am na ndooram yi di ko xamal ne ko fii boo fi toogee mën ngaa weeru say affaire mën naa yàqu Bella dafa daal di gaawantu rek dajale ay bagaasam yépp bàyyi ba kër sedd ba ay timis yooyu nit ñi nekk ci salon yi seetaan télé mu daal di diri ñaari valisam nank jël taxi dem kër yaayam ba mu àggee di jooy jooy méttee métti yaay ji ne ko waaw Bella lan moo xew lan moo tax nga ñibbisi xanaa Njawar dalaa génne mu ne ko génnewu ma sax waaye waa kër gi dama fa amul jàmm dama fay toog sama fit du dal may tiit xaw ma daal lu moo fa def noonu ki nga xam ne mooy bàjjan Arwa daal di wax ne jor ki cam bett ma woon de wóor na ma ne ma ki nga xam ne mooy soxna Ami moo def liggéey bu bon boobu ci yow ngir nga génn kër ga
da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññale ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. bëggul kenn toog ci kër ga bëggul kenn moom ak doomam jooju Marème waaye baax na dinaa woo Njawar wax ak moom lan moo xew waaye balaa muy woo Njawar ci guddi gi Njawar ci boppam moo composé daal di koy woo daal di ne ko waaw Arwa noo def mu ne ko waaw Njawar mu ne ko yaa ngi ci jàmm mu ne ko waaw maa ngi ci jàmm ana Bella mu ne ko Bella moo ngi fi loo koy laajee yow nga génne ko sa yow nga xaw ma lu ngeen ko def ba mu génn ñëw na fi jàmbat nee na xaw ma mu toggee ci kër ga fi di daal commencé nangam Njawar daal di muuñ xam ne affaire yi jàpp na Njawar moom xam ne lépp li xew xam na ne sax Arwa moom xamul li xew Njawar daal ni ko Arwa àndal ak dal Bella moom laaj ko kenn defu ko dara man dama ko mere lan lay génnee kër gi di dem te tàgguwuñu te dégg naa li nekkoon ci armoire am yëpp la yulli bagage yëpp la yulli daal di koy def ci ay valise am daal di génn dem mais lu xew xanaa moom nekkul di jàng warta jàng lan moo xew noonu ki nga xam ne mooy Arwa ni ko laaj naa ko daal waaye li ma wax mooy nee na dafa toog fitam bi dalul xam naa dañ ko def dara rek noonu ki nga xam ne mooy Njawar daal di ne ko Arwa dama bëgg ñu waxtaan man ak yow ñoo bokk ndey ak baay maa topp ci yow gis nga sunu kër gii kër gu war a neex la waaye yow yaa ko yàq ñun ñoo bokk lépp te xamante nañ bu baax gis nga sa doom boobu nga xam ne mooy Bella kenn defu ko dara mën naa am mbiru rab la rek wala mbiru àndandoo moo ko jàpp ndax yu mel noonu fi les femmes mu dal nit gis nga Marème dafa feebaroon ma yóbbu ko hôpital bi ma ñëwee ci ngoon googu ci guddi gi laa laajte ki nga xam ne mooy Bella ñu ne ma génn kër gi dem na xaw ma lan moo xew xaw ma dafa tiit xaw ma dafa ragal kër gi xaw ma nu demee noonu waaye comme dafa jël décision génn kër gi fii moom këram la ubbil naa ko buntam waxtu wu ko neexee mën na fee ñëw waaye nag comme ci cité bi lay jàngee munu fee génn bàyyil ma wutal ko fi logement ma defal ko inscription pour mu wutal ko foo xam ne dafa mën a loger wu di man di jàng di ñëw lu mu aayoo ci xaalis naa ko fay noonu nag bàjjan Arwa comme dafa bëgg xaalis mu daal di accepter loolu daal ni ko baax na amul problème yow da yaay nijaayam moom xamal ne daal moom Bella moom su baaxee yow la baaxal su bonee yow la bonal waaw man moom sama diggante ak yow loolu entre man ak yow la waaye Bella moom sa jarbaat la daal di wax loolu. Njawar nag bi mu déggee kàddu googu yaramam daal di daw ndeysaan mu xam ne mbokk alalu yàlla la ndax lu mën a xew rek li bàjjan Arwa wax dëgg la ndax Bella jarbaatam la waaye li nekk ci Bella moom Njawar mënu ci dara moo ko ëpp doole sax sëriñ bi ko doon ñaanal ndax ay kuyu seytaane yu mag ñoo ne ci moom te kenn xamu ko moom ndaw si xam na ko te moo ngi koy doxee ci ay sentiment am waaye xamut lan mooy cosaan bi noonu nag ki nga xam ne mooy Njawar daal di maslaa ak bàjjan Arwa ba yónnee ko xaalis bu takku ngir xale bu jigéen boobu di Bella mën a wut fu mu luyee ca côté booba di xëy dem di jàng di ñëw waaye këram moom Njawar comme Bella abal na ko këram rek sant na yàlla moo deseeg njabootam nag ñu woyal seen nekkin jamono yooyu amuñ woon benn jafe-jafe Marème ñaari fan ñetti fan lañ ci teg mu daal di tane tawat googu nga xam ne moo ko daloon maanaam muy wax di def lépp loo xam ne lu mu war a def la nga xam ne daal dafa delluwaat doonaan Marème ba mu doonoon léegi nag entre-temps ki nga xam ne mooy Njawar ak soxnaam bii di soxna Ami comprendre nañ lépp ndax Njawar waxtaan na ak soxna Ami
wax na ko lu baree bari loo xam ne sëñ Moustapha Sall wax na ko ngir en toute sécurité ñu mën a garder secret yi xool nan nañu régler problème yi ba ëllëg dara du leen bett. noonu nag soxna Ami nag daal di wax ak Njawar nag moo léegi nag il est temps ñu waxtaan mbir moo xam ne da doon xaar confirmation am ginnaaw bu ñu amee confirmation que ne kon ki nga xam ne mooy Daba xale bu jigéen bii nga xam ne mooy sab jarbaat di Bella moo ko faat te itam ci ay pexeem moom dafa am ay seytaane yu ànd ak moom te même moom sax mën na ko bañ a xam yàlla moo xam. léegi nag soxna soosu nga xam ne moo nekkoon ci hôpital bi nga xam ne boroomu njaboot la ñun ñëpp ñoo àndoon dem ci yoon ba ñu jàpp ko tëj ko léegi nag doxaatal jéego yu ëpp ya nga doxoon ba ñu bàyyi ko ndax loxoom taqewu ci laalewu ci dafa tombe rek. noonu ki nga xam ne mooy Njawaat ne ko fan yii yëpp loolooy nekk sama xel mi soxna si ñaari fan yi su ma tëddee di nelaw dama koy gént fi ne dama koy gént mu ne ci kaso ga uuf ay doomam doom yi di jooy loolu man xam naa xel ne su ma ko laajoon sëñ Moustapha Sall dafay wax ne soxna soosu dafa soxla ndimbal laaju ma ko mais xam naa ne soxna si soxla na ndimbal fi mu toll nii ndax loolu moo nekk sama xel mi te loolu laay gis su ma tëddee di nelaw. léegi nag dina wax ak ki nga xam ne mooy monsieur Fall xam nga moom avocat la bu ñëpp ràññee ci dëkk bi ràññeet la ci dëkk bi te monsieur Fall sama doomu ndey la amuñu nëbboo secret Bella bi nag laa xamul nan laa koy waxee. noonu ki nga xam ne moom mooy soxna si di soxna Ami ne ko dëgg la monsieur Fall nekkatul xarit doomu ndey la da ngeen yàgg yi ñaar te kilifa la avocat la et puis tamit notaire la xam na lu bari ci wàllu yoon tey dara ump ko dara jaaxalu ko tey soo ko waxee mbir mi taxul nga yàq Bella day xam ne Bella dafa am lu ko dugg rek da nga koy wax rek comme man ni nga ma expliqué ba ma comprendre nga expliqué ko noonu mu comprendre su ko defee moom dina jug taxaw temm engagé ay moroomu avocat am ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu yoon ba ñu jàppalee soxna si nga xam ne mooy médecin bi mu génn ndax foofu du place am te bu génnee itam ngeen def tout ba setal ko xaw ma nag ban lay ngeen di jël pour mën koo teg ci daram ba setal daram waaye faaw ngeen wut aw lay ngeen ko setalee ndeysaan soxna Ami daal dëgg-dëgg ku baax la. bi mu waxee loolu ki nga xam ne mooy Njawaat daal di gaawantu yéexantaluwul sax xaaru sax automatiquement mu gis ka nga xam ne mooy monsieur Fall waxtaan ak moom expliqué ko lépp monsieur Fall nag yéemu lool ci yàlla daal di waaru ci mbir yi ni mu demee woon. waaye nag mu comprendre Njawaat bu baax a baax xam ne foofu njumte moo fa am parce que comme doon yow it di yow ndax am ñu woon benn piste bu dul ndaw soosu lañ jàpp ne moo reyoon ki nga xam ne mooy Daba waaye monsieur Fall ci ak matam ak connaissance am mu fexe ba gis ay collègues yoo xam ne nitam yoo xam ne ay docteur yu mag lañ yu xam hôpital boobu mu gisee médecin chef bi waxtaan ak moom expliquer ko lépp médecin chef bi tamit daal di comprendre automatiquement xam ne kon mbir yi am na lu ci laxasu parce que même moom loolu ubboon na boppam ndax nee na moom def na ay recherche ba gis ne caméra yi li mu wane sax gisul benn piqûre wala benn produit bu ñu utiliser bu ndaw si laal boo xam ne utiliser na ko pour mën a faat xale bi te itam xoju ko waaye boobu moom rek lañ mënoon def comme piste ndax ni gis na ne taxaw na tiim malade bi daal di xool yaram bi xool ay mbiram daal di wàññeeku boobu bi muy wàññeeku di wane ginnaaw nag boobu malade bi moo ngi wéq waaye xamuñu lan lañ ko def moo tax bi nga waxee lii dafay yenn maanaa daal di koy wan vidéo bi mu seetaan ko vidéo bi dafay dëggal ne kii defu ko dara waaye moom rek lañ ko mën a jiiñ ndax moom moo ñëw xool ko laal ko daal di wane ginnaaw ndaw si daal di faatu noonu nag lañu daal di jëlee avocat dox ci ay kilifa dox ci réew mi ci wàllu yoon ak wàllu kër docteur ba ñu daal di libéré ndaw si daal di koy may liberté bàyyi ko waaye nag ginnaaw bi lañ defaat projet daal di koy atte setal ko mu set wicci wax ne daal erreur lañ jumte la ci wàllu yoon ak itam li nga xam ne mooy wàllu kër docteur ndax preuve yi génn mooy moom taqewu ci laalewu ci ginnaaw bu ñu defee projet atte ko xoolaat mbir yi saytu ko ba mu leer ba noonu la ab deram setee ci képp koo xam ne déggoon nga mbir mi donte ne am na ñoo xam ne itam jotuñu ñu ci woon waaye ñu bëri ci nit ñi daal xam nañ ne moom la ñu ko doon tuumaal def ca dara waaye ki nga xam ne mooy monsieur Fall itam daal di sàkku ci docteur bi mu jëlaat ko ci cabinet bi mu continuer di liggéey loolu yombul woon waaye docteur bi doon na jéem a def lu mel noonu
ndaw soosu daal di jéggal Njawar ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa docteur maanaam waa hôpital ba nga xam ne ñoo ko jiiñoon ñu jëloon accusation bu rëy boobu teg ko ci kawam. Ndeysaan bi mbir yooyu yëpp a xewee nag ki nga xam ne mooy Bella amuk jaaxle lool gis na daal puissance ak doole bi nekkoon ci moom wàññeeku na. gis na itam Aliou daf ko bloqué tëj fépp amatul benn accès ngir dem kër Aliou tey ñemeetu ko waaye moom Bella itam kër nijaayam dafa mel ni poson dafaa nekk ngir moom xalaatu la teg tànkam kër nijaayam. jamono yooyu nag mel ni daal doosam dafa wàññeeku muy jaaxle lool boole ko xalaat njàng moom doon njàng sax takku ko woon demee noonu waaye mu def patt rek noppi di xaar jamono boo xamee ni yëf yi dina mën a changer mu mën a delluwaat ca lu nekkoon. noonu lañu woyle woon seen nekkin jamono yoo xamee ne nag Aliou ginnaaw bu am njàngam yàqu woon ba nga xamee ne master boobu mu doon def da ko mujjoon perte mu doon xaaraat déwén ngir def ko diggante boo xamee ne ñu ngi ko doon waajal ngir may ko ki nga xam ne mooy Marème cat duggoon ci muy feebar boobu Marème feebar Marème bi mu wéree dafa sàkku ne nañu aj mbir mi ba ca kanam ba mu àggale am njàngam waaye yàlla dogal Marème daal di réussir ci njàng moomu nga xam ne moom la doon def bi mu réussiree ci njàng mi nag daal di admet jàll bi mu jàllee nag baayam bëgg loolu kontaan lool bokk na ci cadeau yi mu ko neexalee woon mooy dafa jël benn ci entreprise yi mu doon liggéeyee bu am doole sax daal di koy may Marème en privé maanaam bind ko ci turam ndax Marème domaine boobu la doon def la doon jàng mu féetale ko nga xam ne loolu mooy géej gi am na ndox compte banque ya fa nekk ba nekk ci entreprise boobu mu def ko ci turu Marème papier yëpp mu def ko ci turu Marème waaye loolu kenn xamu ko woon nag ndax alalam la moo ko moom am na droit mekk ko noonu itam mu ànd ak moom wan ko lu bari ci wàllu liggéeyam wan ko lu bari itam ci ay mbiram diggante boobu daal doon na taxaw ak baayam comme na ma ko doon defee bu njëkk baayam itam defal ko mbir yu bari wan ko lu bari itam ci ay mbiram ñuy xaar nag déwén ak jàmm ki nga xam ne mooy Aliou mën a def li nga xam ne mooy examen bi bu réussiree nag boobaa sëy mën a dox digganteem ak Marème ndax loolu lañ doon xaar ngir Aliou mën a gën a concentré wu ci ay études am ba bu defee examen boobu mën ko réussir ñu mën a jàll ci leneen noonu la ñu woyalee woon seen nekkin. Bella moo ngi ci foofu ko nijaayam luyeel mu nekk fa di xëy dem di jàng di ñëw amatul fitu dugg ci kenn wala mu dugg ci lenn dafa mel ni daal wextaan gi ne woon ci moom dañ koo dindi wala dañoo téye ay mbiram ba amatul fit ñemeetul a def dara. jamono yooyu itam mère Arwa waxatul dara ndax gis na ne Njawar ba léegi ma ngay wéy di ko jàppale ak njabootam waaye tamit gis na ne itam njort na ne li tax doomam ji di Bella génn kër nijaayam soxna Ami ak Marème juguñ ci ndax ñoom la bañ daal di leen singli. jamono yooyu doon na déggante ak Astou waaye Astou sawaratul di wax ak ki nga xam ne mooy soxna soosu nga xam ne mooy mère Arwa ndax dafay sóoraale ne mère Arwa intérêt rek lay wax lu yàq rek lay def waaye defut luy defar bëgg koo ñàkkee kersa ndax magu jëkkëram la waaye bëgg na koo bàyyi xel ba duñu ñaawoo waaye du ko dugal ci loolu muy nekk. jamono yooyu sax ki nga xam ne mooy Astou dafa mujj jëlaat ay bagaasam ginnaaw bu ko soxna soosu di Ami sàkko ci moom ndax wéttalam na ci kër gi mu ñibbisiwaat ci kër gi moom ak doomam Kura. léegi nag famille Njawar dajalawaat nañ nekk ci jàmm te Njawar loolu ko gënaloon ndax sécurité bi la bëgg mu gën a continuer ndax gis na ne am na gàllaaj googu moom bis bu demee ba nar a jaaxle ci mbiru Bella rek da koy def ci këram te boobaa bëgg na njabootam gépp dajee nekk ci kër gi waaye tollaguñ ci étape boobu. waaye benn jour itam ki nga xam ne mooy soxna Ami xëy fekk Njawar dafa aye woon ci moom bés boobu Njawar dafa waroon xëy dem liggéey xale yi dem jàngi te mu gis ne Njawar dafay teel a xëy dem liggéey waaye jour boobu li ko jaaxal mooy dafa wàcc gis oto Njawar bi ci kër gi ay 10 heures te Njawar 8 heures la waroon dem mu ne wax Njawar lan moo xew man bi ma koy bàyyi ci néeg bi boobu moo ngi doon doore yeewu di wàcc pour dem julli lan moo xew waaye bu mu ñëwee ci néeg bi rek daal di fekk Njawar daal di daanu xulli ay bëtam sànni tànk bi gauche bi droite
mu ne waaw Njawar daal di tiit nag bi mu gaawantoo rek daal di ñëw tappal ko xool ko gis nooyeetul rek mu yuuxu xam ne Njawar faatu na. Jawaro jata njaayo jata njaayo wetan nga ma ni alaxira cey bu doon dem delu see ma seeti la njaay laa ilaha illallah cëy yàlla Njawar daldi faatu ñàkk bakkanam ci lu gaaw a gaaw cëy yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. fii lañ yemale épisode 14 bi ñu jox leen di daje épisode 15 bi te mooy fin bi incha allah su lu yàggatul dara jërë ngeen jëf. yow Marème jàngaare Marème jomba ñaaw way naa laa jaay ni yow Marème kuy sa baay man ko doy mooy sa maame